seenug yëngutoog seenug dal lépp jëfe ndigalu sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la. kër googu mooy kan mooy kër sëriñ Mandumbe Xabbaan waaye ñëw nag ci kër sëriñ Moodu Xabbaan taalibeb sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu mag ba ngir lan waajal seen ziare général bi nga xam ne at mu jot ñu amal ko ci teewaay ak jëwriñu sëriñ Ibra Xujja mi nga xam ne tey jii mooy jëwriñu kër sëriñ Mandumbe waaye di jëwriñu kër sëriñ Moodu Xabbaan waaye ñu toog ci jotaay bi feggoo fi ak sëriñ Cheikh Falfati Gueye moom sëriñ Moodu Xabbaan mu dend ak sëriñ Koso mi nga xamante ni moo yore kàddug sëriñ bi ñuy waajal nag conférence bu mag bi nga xam ne mbooleem sëti sëriñ Mandumbe yi di sëti sëriñ Moodu Xabbaan yi danañ ko amal at mu jot di ko amele ca dénde yi ca ren ji nag ñu duppe ko sëñ Abdou Ummi yàlla na suñu borom dool li ngërëmul yàlla ci moom moo tax ñu fas yéene toog joxe kàddu yi mu war a am nag le 9 janvier 2026 mooy doon bis bi nga xam ne mooy conférence bi waaye nag bisu ziar ba le 10 lay doon te ku ne xam ne taxawaayu sëriñ Ibra Xujja ca waxi daawam ja mooy waxi renam rek la nee daal murit fi mu taxaw ren da koo war a weesu bu déwénee ndax sëriñ Tuubaa amul tànki ginnaaw moo tax danañ jox kàddu gi sëriñ Ñaar Njaay mi wax ci turu dongo yi su noppee ñu jox sëriñ Jiili Mbàkke moom sëriñ Ibra Xujja mi wax ci turu sët yi su noppee sëriñ Basiru Mbàkke moom sëriñ dina wax ci turu njabootu sëriñ Abdou Ummi gi su noppee nag soxna Ndey Jóob dana wax ci turu jigéen ñi suñu daaneelee nag sëriñ Koso mi nga xam ne moo yore kàddu sëriñ bi dana yëkkati kàddu yi sëriñ bi mu jëm ci dongo yi ak bokk yi kon ñun ñëpp ñu maa si déglu sëriñ Naar Njaay. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu bokki julliti bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu àq di leen bal àq di naan ci yàlla ak yonent bi sëriñ Touba sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér te ànd ak mboolem jullit yëpp ak taalibe yëpp. di ko ñaanal itam sëriñ Ibrahima Xujja Mbacké di ko ñaanal itam sëriñ Koso Mbacké ak sëriñ Cheikh mii nga xam ne ñoo yaakaari kër gi tey taxaw ay kër gi ak bokki donga yëpp. ginnaaw loolu ñoo ngi leen di nuyu ci turu daayiratu Cheikh Ahmadou Ndumbe bi nga xam ne njabootu sëriñ Mouhamadou Xabbaan lañ ko féetale jëwriñ ji di sëriñ Taala Mbacké mi nekk ci Italie ak jëwriñ ji nga xam ne ni moo ko fi nekkal muy sëriñ Moudou Fall Gojj ñoom ñëpp ñoo ma yebal fii may war a waxtaan ak mbokk yi loola itam mooy woote bii ñuy woote sëñ Fallu Galasi la wax na ko liggéeyub sëriñ Touba bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ca Dendey te dongay tërbiyee sosoon ko ci kanamu sëriñ Maam Mor Mbacké yàlla na ko suñu borom fayal barke Cheikh Ahmadoul Khadim taxaw woon liggéey booba ba bàyyi ko fi sëriñ Ibra Xujja nekk di ko taxaw dongab tërbiyee itam seen loxo nekk ci biir ñu di ko liggéey loola itam ñu ngi leen ci woo di leen ci soññ di leen ko fàttali itam ndax am fàttewuñ ko sax waaye du tee ñu fàttali leen ko di ci woo itam suñ bokki dongo ak suñ bokki jigéen yëpp nga xam ne ñoom itam jàmbaar lañ ci liggéey bi saa bu ne bu ñu wootee ñoom ñëpp ñëw ci njiital soxna Asdu Gay ñoom ak soxna Ami Njaay mi ak yaa say Gay ñoom ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp ñu soññ bokki jigéen yi di leen wax ni itam ñu ngi soññ bokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ doon àndal liggéey bi waxtu wu ci nekk tey ñaanal bokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon naga ni daaw ak daaw jéeg te tey jii suñu borom jëlee leen fi ñu nekk ci biir suuf te ëllëg noo leen di fekki ñu ngi leen ci ñaanalaale suñu borom defal leen ci yërmande ak njéggal di ci woo ñëpp góor jigéen mag ak ndaw di leen wax ni itam altine bi ñëw la 5 altine bi ñëw bu dellusee tolloog la 5 ci weer wi mooy dernière réunion bi nga xam ni moom la dongay tërbiye di woote ca kër Ibra Fall ca première garage ñu ngi ci woo ñëpp bu ko kenn fàtte di wax ni itam ñun ñëpp ñu mobiliser bu baax te bàyyi waxtu wu ne bala ñoo dem Dendey ñay siyaare xaaj bi di wëlbatikuwaat di dëppaat kon nañ fexe bay teel a jóg te cotisation yi ñëpp ñu di ko woote di ci woote bu baax itam Baye Cheikh Gueye ak Baye Racine Fall di leen ko fàttali ñoom itam ay mag lañ yoo xam ne ñoo nekk ci suñu kanam dinu soññ dinu doxloo kon bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo ñëpp di ko fàttali ñëpp itam di bisu siyaar bi muy gaawu le 10 ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yi fi daje yëpp di jëlee ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ci teg Cheikh Ibrahima Xujja Mbacké mi nga xam ne moo jëwriñu barab bi ñu nekk di nuyu jëwriñam yu ko fi ñaari jëwriñam yu ko fi teewal di sëriñ Cheikh Fati Gueye ak sëriñ Koso Mbacké mi nga xam ne moo yor kàddoom ñu yëkkati suñu kàddu nag ci turu Jamiyatul Ahfad mooy kuréel gi nga xam ne moo sët moo boole mboolem sëti Cheikh Mouhamadou Xabaat yëpp yu góor yi ak yu jigéen yi ñoo am mbégte ak kontaante di leen fàttali conférence bu ñu amal di ko gàttandoo siyaar bi ren mu war a dëppoog le 9 janvier 2026 thème bi mooy kibaarul muridina wa ihyaa'ul ard mooy magi murid yi ak ni ñu dundale suuf te loolu Cheikh Ahmadou Ndumbe exemple la ci dëkk biir Touba itam exemple la ci
ndax ku ne xam ne ne wun sat bi fi sëriñ bi du jóge bàyyi fa dara taxawaayu murid taxawaayu kilifa yi moo ko agsi fi mu agsi thème boobu nag docteur Khadim Seye incha allahu taala buñ ci àggee moo koy taxawu ren nag conférence bu ñu daa ko tuddee sëriñ Abdou Oumy Mbacké mu Cheikh Ahmadou Ndoumbé moo lañ dara jàlle bis bi kon nag sët si moo di xabaar yi ñi ngi soññi mbooleem sët yëpp fu ñu mën a nekk ñu bàyyi ko xel te xam ne bis boobu moo lañu gàttandoo siyaar bi di ko amal le neef ñu ci woon nag mbooleem ñi ñu bokkal Cheikh Ahmadou Ndoumbé ñëpp waa kër sëriñ Ibrahima Khoudia mag waa kër sëriñ Abdourahmane waa kër sëriñ Abibou waa kër sëriñ Cheikh Seynabou waa kër sëriñ Modou Ndiakhar ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo di leen ko fàttali bu baax a baax di ko yëgal tam waa mbooleem askanu ali aram askanu faxa ali aram waa Paleen ñoom ñëpp ñu leen ci woo di leen ko fàttali di ko yëgal ñëpp di ko yëgal tam waa diwaanu ahbab si Ahmadou Ndoumbé ba nekk Dakar ak ba nekk Touba te sëriñ Modou Mbacké jiite ñu nekk Touba ñu nekk Dakar sëriñ Cheikh Badara nekk jiite ñu nekk Touba ñoom ñëpp ñu leen ci woo di leen ko yëgal di leen ko fàttali sàkku seen tewaay di ko yëgal tam Cheikh Mbaye Guèye di ko fàttali bu baax ci sàkku tewaayam bu ñu xëyee nag samedi nekk le 10 janvier mooy bés siyaar bi bu ñu xëyee dañ ko yendoo jàng alxuraanu karim daa koy boole njàngum xasida mi ci biir jumaa ji bu ñu demee ba àgg oseer siyaar yi daal tàmbali mboolem bunt kër sëriñ sëpp ñu fay wéyal ay siyaar bu ñu demee boo di tisbaar nag daal di mën a noppalu bu takkusaane nag ñu daal di génn ànd ak mbooloo mépp daal dem ci bas ba sëriñ Kosso Mbacké mi nga xam ne mooy yor kàddu sëriñ Modou Xaban ñëw ci bas ba ànd ak sëriñ Cheikh mi ñëw daal di yeewul sëriñ bi mbooloo mi dink dongo yi jox ñu ab bind boo xam ne dañ ko mën a yóbbuloo ba déwén ak jàmm kon sëdd yi ñu ngi ci woo képp ñu ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn bépp daayira ñu ne ci woo di ko yëgal waa dëkk bi yëpp bàyyiwuñ kenn di ko yëgal itam mboolem réew mi président de la république Bassirou Diomaye Faye ci bésu siyaar bi moom it ñu ngi ko yëgal di ko yëgal premier ministre Ousmane Sonko di ko yëgal itam ministre Mababo Diagne mi nga xam ne doomu Sëriñ Modou Xaban la nga xam ne Sëriñ Modou Xaban waxoon ci waajuram waxoon ko ci moom teg na ci bëtam te waxal na ko boppam bu ñëpp dégg ko kon moom bisam bëgg ko kenn ñu ngi ko yëgal di ko fàttali ci sakku teewaayam di ko yëgal gouverneur de la région itam Ibrahima Fall ak préfet bu Mbacké Khadim Anne ak sous-préfet bu Kayel bi nga xam ne moo bët commune Dendey kan at mu jël fa la yend mooy ñu ngi koy fàttali bu baax di ko yëgal maire Dendey bi ak mboolem 33 village yi wër tund Dendey yëpp ñu ne ci woote di ko fàttali di ko yëgal maire bu Dala Ngabo Cheikh Bara Gueye maire bu Daaru Nahim ak maire Ndoula mboolem maire yi nekk commune bu Mbacké ak maire bu Mbacké Galo Ba ak Abdoulaye Ka maire bu Touba mboolem maire yi nekk ci département bu Mbacké yëpp ñu ne ko yëgal sakku si seen teewaay di ko yëgal ñëpp bàyyiwuñ kenn di ko yëgal itam mbooleem dëkkandoo yëpp bàyyiwuñ kenn Abdoulaye Ka ñu ngi ko yëgal moom mi nga xam ne mooy maire Touba di ko yëgal waa Duyooli ak mbooleem tund Dendey yëpp ñu ne ko yëgal mbooleem daayira yi ñu ne ko fàttali daayira du Jaarullahi ak mbooleem dawaayir yëpp ñu leen fàttali bés siyaar bi ñu teel a xëy si bañ a naaje kon daal sëdi ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm képp ko fa teew yàlla na yàlla faj sa aju ñu fàttali waa kon ñaanal Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne fan yi def bàyyi ko moom itam ci kaamil yi incha allah dañu ko fasaleel ak mbooleem mbokk yi judd yëpp kon daal ñi ngi séddu ñëpp di woo ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum yéen sama bokki julli sama bokki taalibe ma jullee ci yàlla yonent julli ci sant suñu borom julli ci yonent bu tedd salaahu taala sant sama ñaari waajur di sant Serigne Touba nag ma boole ci Ahmadou Ndoumbé ko sant bu baax di ko delloo njukkal ñaa ngi leen di woo ci siyaar bi nga xam ne ñun sët Serigne Ndoumbé yi ñoo koy def di sët Serigne Modou Xaban di ko def ca Dendey nag di ci woo soññ suñu moroom bi jigéen yëpp nag képp kun bokk Serigne Touba ñoo ngi lay woo képp kun bokk Ahmadou Ndoumbé ñoo ngi lay woo rawatina kun bokk Serigne Modou Xaban ñoo ngi lay woo ñoo ngi seen jigéen yëpp nag jigéen nag moom am na ndam bu yàgg ca kaw ca kanam rek sëñ Fall nee na woon waaye leen kumba kon nag loolu wax sëñ Fall dinañ ko dëggal bu nu kenn man bu nu kenn ëpp pësteef mbir mi kat jaayante rek la kenn ku ne Serigne Modou Xaban defal na la seefi bopp loo xam ne nii mën ngaa taxaw ci bis bi joxe semaine 5000 ñëw ca bis ba ndax kenn ku ne kat xëyal na la sa xëyum bopp moo xam ne su boogoo xëy war koo sant kon nag yàlla na sëñ Touba jàppale ba lépp liñ ci yéene ak liñ ci bëgg ñu see ngërëmul Serigne Modou Xaban ak ngërëmul Cheikh Ahmadou Ndoumbé maa ngi soñ ñëpp nag woowuma kenn di soñ juróomi bunt kër sëñ Ndoumbé soñ naa leen ka sëñ Abdou maa ngi leen soñ ka sëñ Abdou Assou Ndiaye ka sëñ Abibou ka soxna Fatima Ndoumbé kër sëriñ Mbacke Modou Mbacke ñaaxal sëñ Mbacke Ramata ñëpp ñu ngi leen di soñ képp koo xam daal bokk na réew Cheikh Ahmadou Ndoumbé ñu ngi lay soñ ci bis bi génnewuñu kenn di woo ñëpp nag di woo ñëpp di sant ñëpp bëgg ñëpp teew fa nag yàlla na suñu borom defal ngërëm ñu dem ak jàmm ñëw ak jàmm te duñ fa sàkk suñu borom defal na ko barkab Serigne Touba barkab Cheikh Modou Xaban. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokk yi fi teew maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen baalu àq di jottali suñu bokk jëmi fi nekkal suñu Modou Xaban nekkal fi suñu Ahmadou Ndoumbé am nu yooxam ñu ngi koy jottali ki fi nekkal Seyxul Xadim ci suñu Muntaxa mi ngi koy nuyu mi ngi koy siyaare di ko ñaanal yàgg fi ak wér di sàkku ci moom itam mu ñaanal ko di nuyu itam bokk jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk
rawatina bokki laqarab yi rawatina bokki taalib yi sëriñ bi muy sëñ Abdou Khoudia Mbacké mi ngi leen nuyu foofu waaye mën a nekk ma lay sant di la gërëm ci li weesu woon ndax ndigal lu ma sa joxe bu jëmee ci addiya ji wala mu jëm ci siyaar bi wala lu mën a doon da ngeen cay taxawaay bu rafet boo xam ne nii day kawe njortam léegi nag siyaare bi dende bi mi ngi jublu si mu di ko yëgal jullit yëpp rawatina bokk yëpp rawatina taalibe bi yëpp rawatina dëkkandoo yëpp mi ngi woo ñëpp te di leen séentu di yaakaar seen ak teew gi yàlla na ko suñu borom jàppandal te ngeen ñëw ci jàmm fekk fi jàmm te lu fi aw yiw ñu bokk ko ñi nga xam ne ñoom dañoo tuddoo kër sëñ Modou Mbène mooy seen bunt ci Seyxul Xaddim bis bi moom seen bis la teew gi moom dafa war képp koo xam ne yaa ngi ñu ngi lay tudd di tudd sëñ Modou Mbène wala ka ngay tuddoo muy tuddoo sëñ Modou Mbène bis bi yaa ngi ñëpp a ci yam nit ki nag li mu bokkut lay nekkoo ko ci boole waaye li mu bokk bu yëgee la xam ne moom ci la bokk la ko coor ba def ko sëriñ bi li mu bëgg ngeen teew fi waaye mën a nekk lu mu doon def mu bàyyi ko muy góor muy mag muy ndaw ndax teew gi rek la soxla bu kenn naan diwal naa diw sëriñ diw gërëm na ma wala sa diw ñaanal la ma lu baax kenn du ko wàcc liggéeyal yàlla kenn du ko wàcc te fa ñuy liggéeyal dara du fa jox dara du fa doy kon nag li nga xam ne ni mooy ndigal ci digganteeg suñ boroom ak digganteeg sëriñ bi loolu nañ ko jiital ci suñu yitte lu ñu war suñu digganteeg suñu boroom war suñu digganteeg sëriñ bi nañ ko jiital ci suñu yitte leneen lu ci tegee man caa tege loolu su ma tee te sell leneen lu manqué du wàññi dara loo mën a matal te matuloo loolu wala dee jëriñit njariñ la du sori kon nañ jiital sëriñ bi ak suñ borom ak suñ borom ci li ñuy digal ñu di ko def li ñuy tar ñu di ko bàyyi li ñuy dàq fii ci àddina moom duñ ko dab mukk kenn ko nekk ba mu xamee ba ne ci yitteem lay doon laa yàq lii ahadun arabun ila arabin aajo joo song rek boo jeexee jeneen tam booy dàq nag loo xam ne nii moom doo ko jot moom la yàqal sa digganteeg sa borom moom yàqal sa digganteeg sëriñ bi ndax lee moom doo ko jot fi nga ko fekk fi nga koy bàyyi kon ndigalal sëriñ bi ak ndigalal suñu borom nañ ko jiital ci suñu yitte sëriñ bi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci li wees woon di rafet njort ci li ci kanam kon ñëpp nañ bàyyi seen yitte ñëw teew mi ngi leen di séentu nañ ñëw jàmm fekk fi jàmm addiya yi itam ni mu daa demee rek lay demee kenn ku nekk amul loo xam ne nii dala ci ump ñu dala ko war a leeralal ndax loo xam ne ci sa maam da ci doon dox sa baay di ci dox di juddu di ci dox ba nëgë ni nga di ci dox loolu cump amut li ci nekk kay moom da ngay am gëm ak pas-pas fas yéene soo déggee ndigal fas yéene koo jëfee fekkee na gëm a ngi ci ak pas-pas boo déggee ndigal sama xel du dal fii jëfoo ndigal la boo dee ko am pasté laa ko de boo dul ko am pasté nag lu dikk day romb ci say nopp rek jaaw ndax lu dikk da koy woyofal te ndigalal suñu borom ndigal sëriñ moom koo ko woyofal yaa ko woyofal waaye ba woyofut ndax li nga bëgg àddina ak àllaaxira ci loolu nga koy mën a amee kon nañ góorgóorlu ci ndigal di ak ndigalal suñu borom loolu daal laa bëggoon ci lu ma ci doon wax maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax li ma ci waroon wax moom ñi ñu jiitu woon waxoon nañ ko xanaa daa mënut a nekk daa mënut a ñàkk ñu wax ci kàddu waaye loolu moom doy na sëkk yàlla na ci àgg jàmm fekk ba jàmm te li ñu yéen ñu def ko nañ ko bëggee sëriñ bi dafa waxoon ci lu jiitu ñaari weer bis bi mu jublu si dellu ko soññewaat loolu li mu bëgg kenn ku nekk la la ca war nga xam ko waajal ko ba loolu la sotti ba buñ nee tey la seer wala suba la seer yi fekk jekk nga def rek moo ci war waaye jekk boo tey teew wala ñu suba tey nga fu ne nga dee dugg fa naan damay waaj ak yooyu loolu doxul de da ngay waaj da ngay def sa yittey bopp boo ko defee yittey sëriñ bi def ko yittey suñu borom li nga bëgg da nga ko def ni nga ko bëggee kon nañu yàlla jàppale ba li ñu bëgg lépp ci sëriñ bi ak suñu borom mu jàppalal ko bañ def ko ni ñu ko bëggee te bañ am benn gàllankoor bu jaay Muhammad alayhi salaatu wasalaam barke Xaadimu Mustafaa jërë ngeen jëf aya jamini lawhin daje wali iblisa iznataytuhu biya wali
أياس من لوح دجاولي إبليس إذ ناديته بيا ولي